Merci beaucoup, Babacar. Tout d'abord, permettez-moi de transmettre les salutations et les encouragements du président de la République, son Excellence M. Macky Sall, avant de remercier les populations qui sont venues en masse. Mais au-delà de ces populations, il faut parler aussi des autorités administratives, coutumières, religieuses, les services de l'État, les responsables politiques, toute obédience confondue, les élèves, les étudiants, en un mot, la population de Thiès. Aujourd'hui, il faut dire que le mot du président de la République a été entendu. Son message a été déchiffré, entendu. Je crois que c'est la raison pour laquelle tout le monde aujourd'hui est sur le terrain. Et il faut s'en féliciter. De quoi s'agit-il? Il s'agit tout simplement de concrétiser un projet si cher au président de la République qui, dans son quinquennat en cours, a privilégié, je pense, dans les initiatives du 535, que le troisième point de zéro déchet, mais aussi il y a le programme Zéro Bidonville. Les deux sont interreliés et même, je dirais, interdépendants. Alors, en termes de stratégie, il a voulu lancer le Cleaning Day, je pense le premier samedi de chaque mois. Il a lancé le 4 janvier dernier et a demandé à ce que tous les samedis, tous les premiers samedis de chaque mois que nous descendions sur le terrain avec la population et ne pas être propre dans la rue. L'environnement est important chez l'individu, au niveau de la santé, mais aussi agrémenter sa vie. Je crois qu'il a parlé aussi du PSE vert. Et nous ne nous limiterons pas aujourd'hui à balayer avec les collectivités territoriales. Il faut le dire, nous avons le maire de la ville qui est non loin de nous. Nous avons les autres maires qui vont venir. C'est l'affaire des collectivités, mais c'est l'affaire de tous, c'est l'affaire de chacun. Donc aujourd'hui, nous venons tout simplement pour impulser. Après, nous allons repartir pour travailler, mais il appartiendra à la population, il appartiendra aux collectivités, à tous les Thiessois, de faire en sorte que leur environnement soit propre. Nous nous sommes retrouvés ensemble pour être unis, je pense, fédérer tout le monde pour que pendant un temps, qu'on puisse penser à notre ville. Je ne suis pas là pour les rapports de la Cour des comptes. Je suis là pour le Cleaning Day. Vous vous posez des questions, vous les posez sur le Cleaning Day. Il y a eu des manquements? Il n'y a pas de manquement aujourd'hui ici. Tout est OK. Je voudrais tout simplement continuer pour dire que on ne se limitera pas à ça. Nous allons aussi réhabiliter le jardin de la place Soufi, Sousse du moins, Sousse comme le disent les Marocains, la place Sousse, pour faire en sorte que notre environnement, ce sera le premier jardin, mais nous allons continuer tout ça avec les collectivités pour arriver à avoir un Thiès agréable, avec un environnement agréable, mais un Thiès vert. Mais je voudrais, avant de partir, lancer un appel aux populations. Et pour que, même les marchés, le président a insisté sur les marchés. On voudrait que quand on quittera les marchés, c'est-à-dire après avoir visité là, qu'on n'exprime pas le besoin aller sous la douche. Un marché peut être comme une cuisine, un marché peut être comme une maison. Et c'est ça notre objectif. Je crois que nous allons. Je remercie tous, je remercie chacun. Jërëjëf Babacar tey jii moom dañoo kontaan parce que li ñu fi indi ci terrain bi defe naa ne ñëpp xam nañ ko mooy topp li nga xam ne moom le président de la République wax te di ko jëfee. Xam ngeen yéen ñëpp ne le 4 janvier dafa lancé li ñuy wax mooy Cleaning Day mooy premier jour bi mu lancé que mu ni weer bu jot ci gaawo bi. nañu premier gaawo bi nañu dem nettoyer loolu dafa ne naka ñëpp def population bi naka di ko def loolu mooy éduquer ce peuple wan ko fi mu war a jaar yemul foofu dafa jël balai jël râteau jël pelle di liggéey ànd ak population yi di leen toppatoo di xool ndax mën nañoo def li mu wax defe naa ne tey jii ku ñëw Thiès xam ne waa Thiès dégg nañ li président wax kenn desul couche yëpp responsable politique yi teggi nañu casquette yëpp teg ko waaye ay responsable lañu responsable mouvement yi service de l'État yi ñëpp a ngi fi kenn desul mag de Thiès autorités religieuses yi autorités coutumières yi l'armée est là mais ñëpp a ngi fi élèves yi étudiants yi enseignants yi
chauffeurs yi fële mécaniciens yi man daal taxi clando yi ak taxi dëkk bi yëpp dëkk bi waratul tilim tey dana set lu ci ëpp waaye nag dañuy inscrire ci durabilité ñu nekk ci constance parce que setal baax na waaye set toujours moo ko gën li président bëgg mooy ci programme am zéro déchet boobu bu ñuy setal ñu arriver à zéro déchet à Thiès mais loolu dafa di nañ ko continuer du rek diw day ñëw maire bi day génn wala kii day génn ministre day génn wala responsable politique pour ñu bale dafa war a nekk l'œuvre de tous les jours bi ci des mooy que ne ba am réflexe bañ di sànni mbalit foo toll boo naanee café jël verre ba sànni boo lekkee sandwich jël kayit ba sànni boo naanee ndox jël plastique bi sànni ainsi de suite loolu mooy rek ba kenn di gas fukk di suul dañu bëgg nag Thiessois yi ak sénégalais yi yëpp ñu bàyyi comportement yooyu defal seen dëkk set cleaning day la wax Sénégal propre la wax zéro déchet la wax c'est l'œuvre de tous c'est l'œuvre de chacun c'est l'œuvre de toute la population thiessoise mais c'est l'œuvre des Sénégalais aussi jërëjëf merci madame xanaa kontaan rek ndax lii def naa ne bu amee Thiès tamit bariwul mosuma koo gis macha allah yal na yàlla defal jàmm li may wax nag mooy ñun waa Thiès jeunesse ci Thiès ak mag ñeeg ndaw ñi dañu soxla lii ndax lii bu dee am jeunesse bi seen xel dina dellusiwaat ci lu bare Adja Ndeye Tické nag muy madame la ministre ñoo ngi koy ñaaxaat bu baax lii mu noppee ko bañ a def chaque jour daal ne jàppale xale yi jàppale mag ñi ndax loolu rek moo fi ne yal na ko yàlla jàppale ba mission bi yàlla eggale ko waaye lii daal guddeel la ci Thiès daal ñoo ngi ko soog a gis. mais ba du ngeen commencé benn yoon rek daal di bàyyiwaat bu nu sañoon du am bu nu sañoon chaque année lay doon chaque kii weer lay doon waaw samedi bi njëkk ci weer bi rek ñu def ko ndax lii jeunesse bi la koy defaral lii pour jeunesse bi la ndax tey xale yi taxawaale bi metti na violence yi metti na te yi bu amee yu bari dina wàññeeku loolu daal lañ koy gisee. bismillaahi rahmaani rahiim sant yàlla bu wér di ñaan yokkute te bañ a wàññeeku madame Ndeye Tické nag lii mu def dañ cee kontaan ndax ñun waa Thiès dañoo fonk set bëgg sa ku ñu ko defal dañ lay sant di la gërëm bu ñu sañoon li samedi bu nekk bu ñu jëlee sa ba def ñu faat ko dañu ñaan yàlla nag yàlla may ko kattan may ko doole ndax moom mu amee kattan ñu am kattan ma amee doole ñu am doole ndax Thiès sa ko ñoo te Thiès sa dëkk jigéen li jàppale jigéen ñi kon kontaan nañ ci bu baax a baax di ñaan yàlla sax dàkk bu jekkee rëccu dara góor ak jigéen mag ak ndaw yàlla na ko yàlla yokk ba yëpp Mame Ass Diakhaté président ASC SOP salaamaaleykum maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di gërëm ñi fi ñëw ñëpp di remercier ñi ma àndal muy vice président ASC SOM ak chargé de l'organisation yu sànq rek vice président bi di Pape Ousmane Fall lu waral suñu teewaay kenn du ko wax ndax appel boo xam ne président moo ko def le ministre Ndeye Tické Ndiaye daal koy wax lancé ñu appel ñun ñu ñëw kon dafay yoon ñun ñu teew waaw moo waraloon teewaay bi bon di gërëm nag ñi fi teew ñëpp di gërëm Ndeye Tické Ndiaye bu baax di gërëm nag ni mu jàppale ASC yi ñun ñu ngi koy sant bu baax di ko ci gërëm te xam ne lii appel bu noble la lii dafa baax ci société bi kon du loo xamante ni buñ ko wootee ñun ñëpp dañoo war a teew warul nekk loo xam ne opposition ak bañ a nekk ci pouvoir bi mais ñëpp ñoo war a teew groupement ba femmes yi gis nañ leen fii ASC yi gis nañ leen fii association yi gis nañ leen fii kon dañuy gis ni lu rafet la di gën a wax nañ ko gën a dolli waa SOM moom surtout ASC SOM sax dañoo nekk loo xam ne ñoom dañ koy faral di def lu bari bari jàkkee Njaxate bi yëpp dañ koy faral di def lu bari kon nag lii buñ ko fekkee moom mu ñëw woote appel boobu ñun dañ koy rafetlu. waaw li waral teewaay bi sama teewaay fii balaa ma ci dugg damay nuyu ñi nga xam ne ñooy mbokku waa Thiès Info yëpp mbokku vraiment waa population thiessoise ak mbokku Sénégal yëpp. suñu teewaay li ko waral fii mooy ñëw pour répondre à l'appel du président de la République son excellence monsieur Macky Sall moom mi nga xam ne dafa lancer une mobilisation générale à l'endroit de toutes les forces vives à l'endroit de tous les citoyens pour que ñu jóg setal dëkk bi bale mbedd yi rafetal suñu dëkkuwaay naatal suñu cadre de vie loolu moo ñu yëkkati parce que ñun ay citoyens lañ te comme ni ko suñu constitution di wax nee na le droit à un environnement sain et garanti à tout citoyen maintenant ñun aussi
am nañ ci wàll wu ñu war a bay parce que aussi la défense la préservation et l'amélioration du cadre de vie incombe à l'État et à tout citoyen aussi loolu la suñu article 8 constitution wax donc kon président de la République en tant que chef suprême des armées chef de l'État gardien de la constitution bu lancer un appel bu mel nii boo xam ne dafa war a jóg dem ci citoyens yi dem ci population yi dem ci gépp ki nga xam ne dafa nekk Sénégal bëgg réewam waruñu toog dañoo war a jublu ci béy suñu weeru tànk parce que set ci la lépp xaj nee nañ bala ngaa jaamu yàlla sax da ngay set kon loolu moom moo war a tax ñu ñëw fii wuy suñu ministre nag muy madame Ndeye Tické Ndiaye moom mi nga xam ne initiative bi nga xam ne moom mooy initiative bu large bi moom moo ko def loolu moo ñu indi fii pour ñëw jàppale ko ci ànd ak moom ci bés bi loolu moo ñu indi fii waaw. jaajëf bravo. Waly Ndiaye. waaw sama kàddu di mujj moom laay waxaat mënuñu lu dul sant ak gërëm le président de la République son excellence monsieur Macky Sall moom mi nga xam ne yaakaar naa ne bu ñuy wax set moom fa mu nekk kenn gisu fa salte fa mu nekk tilimul de mais dafa bëgg li nga xam ne moom la am Sénégal la yëpp am ko muy set ak wér parce que si la lépp xaj jaamu yàlla ci la xaj nekkin wu rafet ci la xaj gudd fan sax ci set la nekk kon président de la République bu génnee këram ànd ak ñun wàcc ci mbedd mi bëgg a bale mbedd mi yaakaar naa nag ñun kon waratuñoo des ginnaaw loolu moom moo tax may lancer appel à aussi tous les citoyens thiessois à toute la population thiessoise que kenn ku nekk def ko ci sa bopp def ko ci sa buntu kër ñëw ko ci mbedd mi ñu ànd ci noonu bu yàggee Sénégal set mu doon un Sénégal de tous un Sénégal pour tous jërë ngeen jëf.